ami internet Mak TV Sénégal gannaaw ba ñu leen nuyoo ñu ngi amati mbégte àndaat ak yéen tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy si commune bu Hann Bel-Air plus précisément fi nga xamante ni moo di Ferraille ñoom nag ñu nekk si njàkkare bu métti métti ndax li nga xamante ni moo di branchement clandestin yi nga xamante ni population bi dañ kaa def si si tuyau yi nga xamante ni moom la projet de restructuration bi daal di amal fii ñoom nag gannaaw ba ñu leen dégloo nee nañ li nga xamante ni moo di fossé pareegut waaye am na ñoo xamante ni jël nañ seen fossé branché ko ba tax na ndox mi amul fenn fu mu jëm ba ni ngeen koy gisee nii moo tax ndox mi génn daal di tasaaroo si koñ gi daal di andi li nga xamante ni mooy njàkkare gu doy waar duñ def nag lu dul ànd ak yéen wax leen li nga xamante ni ñoom mooy li ñuy kaas. mooy ndox mi lëjal nañu ci sunu buntu kër yi day dugg ba ci biir kër gi mbedd mi noonu mboolem ko fi amoon asthmatique sa asthmatique yëngatu na te lii xam ngeen ni baaxul ci wér gi yaram. lii baaxul ci wér gi yaram ndax nun boo xamee ni nii nit ñi yéen a ngi tere ay masque yéen a ngi ne feebar dafa am lii nag moo yokk feebar. loo xamante ni dañ ko seetlu ci fan yi passé muy lii fi am nii jekkul rafetul ñu ngi woote si set mais lii du set parce que dañu def loo xamante ni si ñu ngi liggéey canalisation bi war a jaar fi au niveau de Yaraax pour ndox mi fi doon taa ñu jëm ko wàññi mais gars yi dañ def branchement clandestin. mooy lan dañu ñëw loo xamante ne ñu ngi koy defar autorisation amaguñ ko ay nit branché seen tuyau pour noppal seen yaram boo xoolee booy fii la ñuy fooyee chaque jour ndox mi depuis barki démb ba léegi mu ngi ball ñun ñoo doon ñëw fii jël suuf di ko si jal pour affaire bi jéem a wàññeeku boo xoolee robinet bi tamit mu ngi nii tout près vraiment risque bu garaaw la parce que tey dañu fi root te salte bi tamit mën na dem si biir nga dem sotti ko sa kër nit ki naan ko mu jural feebar te dañ nekk si période boo xam ne ñëpp xam nañu épidémie coronavirus daf fi am. ñëpp di ziar ñëpp di sant ñëpp. waaw ñun si quartier bi lañ dëkk si quartier bi lañ am nag quartier bi mooy suñu quartier quoi parce que ñun ñëpp dañoo yor njaboot ñun ñëpp suñuy njaboot lañ fi la ñuy fooy fi lañ doon footballé fan yi mais gis nga nu mu demee ni mënatuñ football mënatuñ def dara comme ni ko sama grand bi waxee chaque jour man maa si nekk di kër boori géej gi bu salté maa fi nekk di rato di kër parce que dama yor njaboot mais yaakaar naa ne bu ñu defee lu baax pour dëkk bi pour gox bi defar nañ tëli ba gox bi pare defar lépp ba gox bi pare def assainissement ba lépp pare pour man nit ku ne war nga am xel am xalaat parce que lii nii dafa jaaduwul liggéey boo xamante ne centrale yi jëlaguñu dara jëlagul nit warul mën a ñëw di branché du yoon parce que loolu teguñu ko si yoon teguñu ko fenn bu ñu nee dëkk nag yaakaar naa jikko yi la ñu war a njëkk a defar parce que jikko yi ñooy lépp boo defarul jikko yi nan lay réew mi di defaroo du defaru du def mënuñoo jël lépp tamit sas ko ata wala sas ko leen parce que doomu aadama yi tamit am na benn côté ñoom ñoo war a jug defar parce que lii nii civilisé wul seetul parce que lii di génn nii gis ngeen ko yéen a ko gisee moom ndoxu foos kese la du lenn lu dul ndoxu foos gis ngeen xet bi fii dugg nu mu mel parce que ñu ne feebar dugg na ci dëgg bi lii day gën a yokk jàngoro ci dëgg bi. lii en tant que mi ngi feebar du fi jógee lii bu doon feebar fukk la junni lay doon suñu kër gii ci biir la ndox mi di dugg bis bu yàlla sàkk biir ci biir la ndox mi di dugg parce que dañoo def ay rigole yi pareegul nit ñi jël seeni douche seeni lépp dugal ko si biir canal yi te ndox mi demul fenn gis nga fii yëpp fii la ndox mi jaar gis nga ko nii sëñ bi ñun sonn nanu de ku nu dimbali nag nu jël ñaari semaine yàllaa ngi nii nit ñi lekkuñu naanuñu suñu toggee añ beneen kër la ñuy añe buñ toggee reer beneen kër la ñuy reere ji fi mu nekk nii bala noo tëdd lu nekk la ñuy taal ngir yàlla nañ ñu dimbali fattal ñu lii nun daal noo ngi leen koy yëgal waa Sénégal noo ngi leen koy yëgal nañ ñu dimbali ci ndox mi noo ngi leen di dimbali na yàlla na ne yàlla fay. maam Serap Fall bi moom la ñu am gis nga gars yi dañoo war a defar suñu foos bi ñu am jàmm gis nga lii nii yëpp amu fi woon télécaro bi nice na macha allah ba télécaro bi amee mais ba télécaro bi amee foos bi gis nga li muy walangaanee jëlal lii xam nga lii nii du yoon dafa war a rafet nag mu ñu bàyyi walangaan bi xet bi mu ngi ñuy rey tijji foos yi Macky Sall nga bàyyi frontière yi nag dama war a dem Bissau nga bàyyi frontière yi yéen nga li ma la wax nga bàyyi frontière yi nag ñu mën a dem monsieur le maire kaay xool lii ndax yow la ñu amal yow mii la ñuy votel kaay nga wax fii sinon gars yi duñ la votel barki maam Serap Fall bilaay walaay taalaay man rek doy naa voté man mii ngay gis man mii homme d'affaires jantal le responsable c'est moi ici Ferraille. te bu ñu nee corona lan moo ko fiy jëlee set boobu nag bu fekkee ñu ngi koy woote lii bokku ci parce que lii lu salte la
ñu ngi lancé appel monsieur le maire parce que je pense que ni Facebook bi ma filmé woon gis na ko mais ñu ngi koy lancé waat appel envers si télé bi comme Mak TV yaakaar naa lépp loo xamante ne si ni mu ngi am tamit yéen a ngi koy dem di ko filmer di ko découvrir ñu ngi siy remercier Ali Dia particulièrement moom mi nga xamante ne si moom télé bi di leen remercier yow vraiment ak moo yu mel ni ngeen di def nii parce que vraiment lii dafa baax dina tax nit ñi envers net bi mën a reconnaître tamit ñi nekk à l'extérieur gis lii parce que lii dafa ñaaw ku nekk sa koñ nga am parce que tey boo xoolee waa Waalaga ak waa Waal daal ku ci mel ni seen koñ ñu ngi koy toppatoo ñun nag bu ñu demee ba ñu defal ñu lii pareegul ay nit jël seen tuyau ñu koy branché ñu ngi ñuy dégg jël seen i tuyau branché ko fi waa kër gi keroog dañ doon ŋàcc parce que affaire dafa mujjee retour dugg seen biir kër sonal leen te dañu yor ay xale ku ne xam na ne boo ko téyee rek sonn na boo ko téyee dafay feebar boo ko bàyyee mu génn fii lay nekk di foo vraiment lii luñ koy ñaawlu ñu ngi ñaan nag monsieur le maire ak SM ñu ngi woo Matar Diaw gars yëpp ñu ñëw xool si waat fii ànd ak waa Eiffage ñu ñëw xoolaat li gars yi def fii parce que waa Eiffage ñoo ko doon liggéey pareeguñu waa ONAS tamit ñu ngi leen di lancer appel ñu jéem a ñëw xool nañu la ñuy def ba lii ñu jëlee ko fi vraiment dégg nga. lii ñoom ñaaw na trop fosse bi bray branche bi fosse clandestin bi ku dëkk branche sa fosse ñaaw na trop ndoxu fosse yeeg lépp a ngi si ne xale yi fi la ñuy fooyee fi la ñuy defee lépp fu ne kenn tu fee jaar dëkk baa ngi xeeñ xunn dëgg-dëgg soo ñu mënee jàppale autorités yi ngeen ñëw jàppale ñu maire bi Babacar Mbengue ñëw nga xool dëkk bi nu mu mel lii ñaaw na trop salte na xeeñ na waaw ñoo leen di gërëm nag di leen sant bu baax a baax wasalaam. bi nii dañoo bëgg a lancer monsieur le maire ñu ngi koy ñaan ngir yàlla su fi mënee doxantu mu ñëw doxantu mu xool lii c'est que lii wax dëgg yàlla rafetul c'est que li waral lii yëpp nag du dara c'est que kër yi nga xam ne dañoo branché te waruñu branché moom moo waral lii ñii moom def nañ seen devoir indi nañ projet bi fii liggéey nañu liggéey bu rafet wante ñi nga xam ne dañoo yàkkamti seen adduna ñoo jël seen fosse yi bon yi branché ko ba muy walaangaane nii lii du dëgg du yoon waa ONAS ñoo war a ñëw nag ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii si koñ bi xam ñi nga xam ne dañoo branché dégg nga am na ay problème bi yoo xam ne ñu fi ñoom ñooy dugg si kër di leen branché ñu dem ba si ñoom ñu téye leen ànd ak gendarmerie bu ñu ànd ak ñoom dinañ wax ku nekk dinañ wax ne kii branché na kii branché képp koo xam ne nga branché ñu teg la daan loolu mooy yoon c'est que lii du dëgg du yoon c'est que affaire maa tay la quoi affaire maa tay la c'est que lu waay neex def amul loi lu leen neex la ñuy def affaire maa tay la quoi loolu moom Babacar Mbengue yow la ñuy wax comme que yow lañ dénk gox bi dimbali ñu ngir yàlla ngeen bi nga ñëw nga wax si lii moo gën c'est que lii moom rafetul c'est affaire maa tay la ñuy def affaire maa tay la quoi merci. en plus da ngay ñëw ñoo xamante ne ñu ngi liggéey ci suuf di fayeeku ay doomu aadama ñu leen di branchel te loolu seen autorisation yi nekk ci kaw yëguñu ko seen autorisation yi yëguñu ko nañu bàyyi ba liggéey bi pare affaire bi ñun lañ koy defaraluñ ko ma Samba defaraluñ ko ma Demba nañu xaar ba mu pare ñu branchel leen seen tuyau machine yi di pomper muy dem mais loo xamante ni pareegul nga ñëw di branchement clandestine vraiment yow bu fekkee ne da nga bëgg sa koñ bëgg bi des na loolu du civilisation ñu ngi lancé appel vraiment monsieur le maire ak autorités yi fi dëkk Yaraax beneen bi si topp tamit mooy conseil de quartier yi fi nekk dañ ne ñoom dañuy représenter quartier bu ci nekk mais defuñu seen liggéey dañu toog seen koñ dañu toog seen gox jàpp seen njàmbur vraiment ne conseil de quartier la bu réunion amee ñu dem mairie def lu ñuy def je pense que nit ki sa koñ bu la taxee jóg da lay jaral nga def lu leen liggéey sa koñ mais conseil de quartier bi defuñu seen liggéey gis nañ ko ci Facebook bi ñoom waroon nañ ñëw ci waroon jiitu taxaw wax ak monsieur le maire pour lii mu jóge fi mais ñoom ñu ngi toog boobu ba léegi gis affaire bi di ball peut-être balleewul seen i koñ mais suñu koñ lay ballee kon nag lii ñun duñ ko fi seetaan mu fi am ñun ñoo tiboon suuf doon ko ci def ñu ngi leen di gërëm di leen remercier vraiment bi ci topp tamit muy bàjjenu gox yi ñuy wax nañu xoolaat na la ñuy liggéeyee ku ci nekk bu ñu la nommee bàjjenu gox rek am na lu tax. kenn mënul wér ci dëkk bi parce que tey jii nii imagine lii nu mu mel tey kër yu nekk quartier bi yu bëri dañoo branché tey buñ fi duggoon amul lay ñëpp a branché mais loolu du yoon te rafetlu wuñ ko mbir nag buñ koy def na ci ñëpp ànd ñu defarandoo. su demee ba lépp pare kenn ku ne mën nga branché ñun ñëpp am nañ ay taux fii ñëpp koñ bi ñëpp mais gisoo ku ñeme branché parce que dañ ne nañ bàyyi ba liggéey ba pare ñëpp branché ndoo mais liggéey ba pare wul rek nga profité bëgg a branché yow naka nga yoree sa kër defar poosu ñetti néeg li nga kër gi si kaw ba suuf chaque 15 jours nga ngacc léegi nga gis occasion bi nga ne da nga ciy profité loolu du yoon rafetul jekkul parce que tey jii ñun kenn rek lañ mën a woo muy maire bi moom moo yor gox bi te moom moo fi nekkal askan bi te moom lañ fal pour gox bi mais lii nii lim ñu si mën a jàppale mu ñëw jàppale ñu si te yàlla mu tax ngir jëmmi yonent bi lii nii parce que rafetul tey ñun li ñuy nooyi nii baaxul parce que lii nii mu ngi mel ni am na loo xamante ne tey tamit conseil de quartier bi mu ngi fii conseil de quartier bi moom war nañ ñëw fii xool lii nu mu demee mais conseil de quartier bi dañuy toog ba mbirum politique ñëw rek ñu commencé wër di sonal nit ñi affaire politique affaire lii lañ war a njëkk ñoom ñëw xeex parce que lii mooy pay lii mooy mujj lii mooy njëkk lii mooy mujj
lii mooy njëkk lii mooy mujj fan yëpp ma maas nekkoon di kër di fat mais soo fatee am na kër yoo xamante ne branché mais day def retour seen kër yi moom mujj ko dindiwaat bàyyi mu mel nii ndax mu mën a dem mais lii nii rafetul loolu lañ amoon luñ siy wax waaw.